Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal Nabou Leye nag jamono ji kon yóbbu nañu ko ca chambre 5 bu camp pénal liberté 6 loolee kon la suñu natango yi di waa l'observateur di xamle moom nag ñu ni fa mu nekk nag fukki jigéen la fa daal di fekk ci àllarba bi kon lañu ko fa daal di yóbbu journal bi di ñu xamal ni moom actrice bi nag daal di nañu koy rek kon yóbbu foofee ñamu ko fekk dalal nañu ko ci jàmm ak salaam waaye itam waxtaan ak ñoom di ko xamal ni nag ndogalu borom bi rek la mënu ci rëcc benn yoon lu yàlla bindoon ci yoonam la nag moom Nabou Leye ñu ni kon gëmul bët benn yoon dafa toogoon di xalaat guddi gi yëpp ca ëllëg sa itam rek ca alxames bi ba 9h ci suba jotee moom nag jot nañu ko yóbbu ca service d'assistance sociale bi ngir rek ñu waxtaan ak moom lu ñeel kon wàllu règlement intérieur bi maanaam kon règlement intérieur bi nga xam ni teg nañu ko foofee ca kaso ba jëm rek ci garde pénitentiaire yi nag taxawaay bi nga xam ni am nañu ko ndax ñu ni kon jot nañu firi bopp bi doon xool rek jëm ci wàllu rek karange ndax amul lenn loo xam ni rek mën na indi ay gaañu foofee ci moom nag moom Nabou Leye ñu ni kon nag mënul wax benn yoon ndax baat bi dee na jaaxle na waaye nag ñu ni jot na waxtaan ak famille yi nga xam ni rek ñoom la fi daal di bàyyi suñu natango yi di waa Seneweb ñooñu ko xamal. magu Aziz Dabala bi mu àndee ak Nabou Leye dem ba kër ga ñu dajji buntu beeg yépp ñu dugg waa ji ubbi Nabou Leye moo ko ne ubbil buntu toilette bi mu ubbi. loolu mooy wane premièrement ne bu dee ni kuy réfléchir nga dafa amoon haine envers Wally moom la Nabou Leye parce que nga gis kooru nit déjà yaa indiqué fi koor bu nekk ba pare yow yuuxuwoo réagiroo waa ji daw ba wàcc kër gi dem ba ca côté xaw ma cimetière toog fa jàpp boppam dar boppam ci góor yow jigéen nga ne tekkaara taxaw fi nga taxaw. deuxièmement bi ñu ñëwee ba dajji néeg bi Aziz nekk ñu ne Aziz demoon na ba commencé yàqu. taxul ba léegi Nabou Leye bu ko xoolee Nabou dafa dem këram changé wu solaat leneen. ñëw taxaw bokk pochetam. Mais il faut que les populations commencent à dénoncer, il faut que les populations commencent à créer des groupes de résistance, il faut que les populations commencent à faire peur aux gens. Le gouvernement va prendre ses dispositions. Parce que trop, c'est trop. La violence, elle sévit tous les jours dans les familles au niveau des quartiers. Ce sont les quartiers, même les jeunes des quartiers qui doivent prendre leurs responsabilités. mais soxna si kenn ku ne tamit nañ xalaat suñu famille nekk Sénégal de ñun ñi nekk fii yàlla muccul de mais ñun ñi ngi fii de mais suñu famille nekk Sénégal instant bii nii mooy loolu de ndax dañ lay fekk ba si biir kër ba si biir nit na la jox ba li nga yor kon am na kon ku ko jaay am na ku jaay waa ji nii am na ku ko jaay na ko y a des taupes qui vendent la mèche, y a des taupes bien sûr. yéen dugg leen si YouTube bi ngeen seetaan ko man dama tiit dégg laa ko seetaan nii dama tiit tutuma taal sama live sax daf ko direct nii gars yi xool ko mais dama tiit man. boo ko defee dañuy tëbal live bi de. waaw loolu tax daf ma ko mais dama tiit man dama tiit insécurité bu am Sénégal dama tiit yow nit ko ñëw ba mu xam ne yow saag bi xaalis mi ngi si kon nit la jaay. mais Alassane mais en plus yéen vous pensez xam nga sànq maa ngi doon expliquer ci côté boobu maa ngi naan comme instant yi affaire bi ampleur bu mu am. pour man ñu bëri dañoo profito di ci liggantiwaale seen règlement de compte affaire boobu la may nduru en fait parce que bu ngeen gisee affaire ba mu amee ni ci diggante bi xaw ma 3 personnes reyaat nañ leen fi tu vois donc man toujours damay préciser rek fu may waxee ci côté Nabou Leye man li ma gëm dama gëm ni moom ci la bokk nga dañ ko war a jàpp ba jusqu'à preuve du contraire nag comme que maanaam lu tax ma ne jusqu'à preuve du contraire parce que damay ñëwee sànq comme fu ñoom moomoo doon waxee naan mun nga procureur lii procureur décider comprendre nga mais man sama gëm-gëm man damaa gëm ni ci la bokk point